ibnu Abbas ne yett yi day amoon na ca ceddo ga ba lislaam ñëwagut mu ne nag gannaaw bi lislaam ñëwee itam jullit ñi ñoo ci war a gën a xir ña nekkoon ca ceddo ga ndax da yett yoo xam ne yetti jikko yu mata sàmm la kon nag jullit ñi ñoo ko war a gën a sàmm ba ci jëkk mooy suñ amee gan taxaw temm ci toppatoo ko mu jaral leen lu ne defal ko lu baax jaral leen lu ne ñaaral bi mooy buñ takkee jigéen bu mu xës mage ay atam bari duñ ko fase ndax jàpp ne ndegam ànd nañoo moom ba ak ndawam jeex mag gi ñëw moom buñ ko fasee it du xam fu mu jëm jëmati it day lëgli waaye kenn du ko soxlaati te kon xëy na mu loru te ko ñetteel mooy seen dëkkandoo su demee ba naqari jamono jàpp ko duñ ko seetaan faaw ñu taxaw temm ci def ko ne seen bopp dimbali ko ba mu weesu tolluwaay yooyee yett nee nañu ci yett rekk lay nekk li ñuy wax doylu bakkan rekk koy def maanaam nit mooy doylu waaye doyal ci boppam moom yombul ci àdduna waaye nag da nga gis ku doylu goo xam ne lu mu am rekk doy na ko fekk bakkanam ci boppam moo fuqaliwut bakkanam ci boppam moo xirut yàllaa ko bindi ak doylu ñaare ba mooy woyof lu day mooy tax am daraja jaam bi lu mu gën a woyoflu rek yàlla gën koo yëkkati kon kawek daraja mi ngi nekk rek ci woyoflu teraanga ñi ngi koy amee ci ragal yàlla suñ boroom nee na inna akramakum hindallahi atqaakum ka gën a tedd fi yéen fi man mooy ka gën a ragal yàlla